Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Iwai wergi yaram nelen werle. Iwai wergi yaram kiwai werle. Changay tale payeku. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Chers téléspectateurs et internautes de la IBN TV, assalamu alaikum. Aujourd'hui, je suis la présente devant votre petit écran pour vous présenter votre émission qui se nomme La santé forever. Ma mbégte ak contentement jàkkaarloog May Thiam di docteur Thiam fii ci district sanitaire bu Géej ñu fas yéene waxtaanee tey lii di maladie boo xamante ne dafa sonal ñëpp muy diabète. Suñu thème d'aujourd'hui nag mu ngi nekk nan la ñuy def pour mucc ci diabète nan la ñuy amee diabète ak traitement diabète. Merci beaucoup. Gannaaw ba ñu defee loolu ba pare ñu wax docteur May mu def présentation. salaamaaleykum Abi salaamaaleykum mbokk yi seetaan ñu ngi am mbégte tey di dajawaat ak suñu ay partenaires pour waxtaan jéem a sensibiliser askan bi ci tey benn ci maladie yi ñu tànnoon muy diabète jéem a xool naka la ñuy dimbalee askan bi baaxee leen ay mbir yoo xam ne bu fekkente ni teg nañ ci seen tànk tegtal yooyu mën na leen dimbali ci diabète bi mën a wàññeeku ci askan bi man nag maa ngi tudd docteur Mbaye Thiam man maay médecin chef district sanitaire Rufisque. Merci beaucoup docteur présentation bi baax na ñu ngi lay remercier waat encore une fois ci disponibilité bi léegi dama bëgg ñu attaquer directement question yi comme j'ai l'habitude de le dire bëgguma jamais ñuy waxtaan ci maladie boo xamante ne xamuñu d'abord lan mooy maladie bi léegi suñu première question moo nar a nekk docteur lan moo nekk ci. waaw Abi loolu am na solo ndax nit bu fekkente ni dafa am lu mu war a moytu day xam lu mu moytu lu lan la dafay xam lu mu du lan la. diabète nag comme ni ko nuñ ko xamee mooy dafa nekk feebar boo xam ne dafay sonal askan wi feebar boobu aussi lan la tekki mooy que ni suukar bi nekk ci yaramu doomu aadama suukar boobu dafay bari maanaam suukar si niñ ko doon xaare wala fi mu waroon toll dafa ëpp foofu bu baax mais ëpp boobu muy ëpp dafa nekk ëpp boo xam ne dafay continuer maanaam du nekk loo xam ne day wàcc suñu mu yéeg mais dafa yéeg rek yéeg boobu nag daal di continuer dans le temps bu fekkente ne dañ koy définir en général ñun dañuy wax c'est une hyperglycémie chronique maanaam suukar si dafa yéeg mais bu yéegee aussi dafay continuer yéeg boobu rek dootul wàccati suukar boobu yéeg bañati wàcc loolu la ñuy wax diabète. suukar bi yéeg mooy diabète léegi docteur ñun ñëpp xam nañ que ne diabète ñaari type de diabète moo am muy diabète de type 1 ak diabète de type 2 léegi li ñu bëggoon xam mooy lan mooy cause principale yu diabète de type 2. ñoom ñaar ñëpp boo xoolee seen cause mooy indi seen ay conséquences ndax gis nga diabète dañu wax ni mooy suukar bu nekk ci yaramu doomu aadama yéeg te du wàcc yàllaa ngi def ni doomu aadama daf ko bind yàlla dafa bind doomu aadama bu mu ko bindee ba pare am lu mu def ci yaramam loolu mu def ci yaramam mooy bu lekkee dafa war a rees mooy su bëggee nelaw dafa war a tëdd nelaw mooy bu bëggee soxla boppam day dem soxla boppam yooyu yëpp dafa am bu ci nekk loo xam ne mi ngi ci biir yaramu doomu aadama bi moo chargé wu yore liggéey boobu li nga xam ne nag moom mooy suukar nit ki bu ko lekkee soit mu nekk suukar boo xam ne suukar pur la mooy suukar boo xam ne suukar kese la wala suukar boo xam ne da nga lekk ñam bi après ñam boobu togg ci biir yaram bi nekk suukar bu mu ci mënti doon rek suukar bi dafa war a delluwaat di normal am foo xam fi waru ko jéggi mais loolu dafa am lu koy liggéey ci yaram bi di yamale suukar bi ci fi nga xam ne foofu la war a yam bu ëppee mu lakk ko bu manqué aussi lakk bi mu ralentir mu koy lakkee mu xaw a wàññeeku mais loolu nga xam ni bu nit ki lekkee wala mu naan suukar loolu di réguler suukar bi maanaam di ko togg loolu moom la tubaab di wax insuline loolu benn engrais la boo xam ne dafa nekk si yaramu doomu aadama di togg suukar si di ko delloo fi nga xam fi moom la war a nekk tout le temps di ko maintenir ci place boo xam ne foofu la war a yam mais loolu di insuline boobu soit dafay am doomu aadama yoo xam ne duñ ko am du tout
loolu mooy diabète de type 1 ñi nga xam ne dañoo juddoo am jafe-jafe pour am insuline loolu mooy diabète de type 1 mu am beneen xeet boo xam ne aussi ñoom dañuy am insuline ba mu doy wala des fois sax insuline bi muy am bi mooy ëpp li nit yu normal di am maanaam seen insuline day dem ba ëpp sax waaye insuline boobu mi ngi fa waaye amul njëriñ maanaam insuline boobu liggéey bu mu war a def mënu ko def loolu ñi am xeetu feebar boobu ñooñu la ñuy wax diabète de type 2 su ma la bëggee expliquer mandargaal la ko nga mën ko comprendre tey nit ki bu fekkente ni dafa am ñaari tànk nit ku normal bu bëggee ndox day jóg ak ñaari tànk mu dem dox bu yàlla nattu par exemple nga am benn tànk boobu aussi nga dese benn kese benn tànk boobu dañ naan nit ki benn tànk la am amul beneen mais mën nañ ko wutal prothèse maanaam wutal ko tànk boo xam ne tànk artificiel la mu am ñaari tànk di dox mais am na koo xam ne aussi dafay am ñaari tànk ñaari ne fi mais benn bi xëy na dafa paralysé wala benn bi dafa làggee ba nga xam ne am laago boo xam ne tax na mënu ko utiliser ci nu mu ko bëggee kon kooku tànk bi mi ngi fa mais tànk bi amul benn njëriñ donc boo xoolee ni ñu defee corrélation bi pour mën ko expliquer nit ñi ñu mën ko comprendre mooy ki nga xam ne dafa am diabète de type 1 kooku insuline ba nekk fa amu ko kon da ngay daal di xalaat léegi ni comme amu fa yaram bi mënu ko defar donc dañ koy indil apport extérieur maanaam dañ koy indil insuline saa su nekk bu dee nag yaram bi mën na defar insuline waaye insuline bu muy defar bu baaxul il faut que ñu jox ko ay garab yoo xam ne day tax doole insuline bi nekkaat fa day tax insuline bi baaxul woon ñu jéem ko defaraat bu baax ñaar yooyu daal lañu gën a seet nit ñi ñoo gën a bari ci diabète boo xoolee aussi diabète de type 2 bi moo gën a bari fuuf diabète de type 1 bi ndax boo jàppee fukki nit yoo xam ne am nañ diabète jàpp nañ ñun ni juróom-ñeent yi mooy diabète de type 2 benn bi mooy nekk diabète de type 1 ci fukk yu nekk am na leneen aussi lu ñu mën a gëstu xam ko mooy nu ñu mel maanaam seen morphotype seen melokaan foo fekk diabétique de type 1 day nekk nit koo xam ni du am yaram maanaam dafay tuuti en général ay nit yu tuuti la ñuy doon mais boo gisee diabétique de type 2 yi ñoom dañu nekk nit dañoo am yax maanaam dañuy am yaram tubaab di ko wax dañuy obèse donc loolu daal mooy ñaar yoo xam ni seetlu nañ ni mooy ñaari type yi nga xam ni moom moo composé diabète. insuline boobu dinañ ci ñëwaat incha allah ci yeneen question yi léegi suñu beneen question bi moo nekk nan lay manifesté wu diabète de type 2 comme tout à l'heure nee nga diabète de type 2 mooy ëpp daal li ñu koy faral di gis de nos jours. waaw soo naa bi diabète ñaar yëpp ñoo bokk nañu mandarga yi muy diabète de type 1 muy diabète de type 2 mandarga yi même chose mandarga yi nag bëri na mais liñ ci gën a jàpp mooy boo takkee ñeent jàpp nga ni mandarga yi diabète mënatu la ci dañuy wax ni kuy am diabète da ngay jeex maanaam nit koo xam ne da nga ko gisoon mu am 100 kilos xëy benn bis même ko am perdre 20 yi dese 80 kilos ngay andi nit koo xam ne dafa amoon yax xëy jeex bu metti jeex benn la ci si diabète ñaareel bi mooy nit koo xam ni daanaka du suur day lekk rek luñ ko mënti jox aussi dafay lekk léegi xiifaat donc xiif boo xam ne amul àpp loolu aussi signe la ci diabète beneen bi mooy nit koo xam ne aussi dafay naante lu bandi mukk tout le temps dafay am mar boo xam ni kenn mënu ko takk mën na naan tout de suite ba lay teg pot bi naanaat soxlawaat naan ça veut dire que tout le temps day am envie di naan loolu aussi mooy ñetteelu mandarga bi ñeenteel bi mooy nit koo xam ne day dem di tuur ndox lu bari nit koo xam fu mu toll rek mi ngi jaabante douche ba toilette yi di dem di tuur ndox di ñëwaat loolu aussi mandarga la ci diabète xëy na am na yeneen yoo xam ni nekkuñu ay mandarga yu fës waaye boo jàppee ni ñeent yi daal mooy mandarga yi gën fës ci diabète booy seetlu nag abi nit koo xam ne da ngay lekk bu bëri dañu war a jàpp ni soo fekkente ne da nga wér da nga war di am yaram waaye di gën di lekk di gën di tuuti loolu moom vraiment boo ko gisee contradiction la te en général contradiction moom foo ko gisee day daal di wóolu ni am na feebar bu nekk si ginnaaw donc daal luñ la mën a wax ci mandarga yi muy signe yi nga mën ko téye mooy nit ku am ci diabète foo ko fekk du suur day lekk bu jaaxal ay mbokkam bu ko jaaxal moom ci boppam nit ki du màndi day naan bu dul jeex mais nit ki aussi fu mu toll day soxla tuur ndox
ak dafay jeex bu bari ñeent yooyu daal mooy mandarga yi gën a fës ci mbirum jabet. ñeent yooyu moo nekk mandarga jabet ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñu fàttali leen toujours que ñu ngi fii nii ci district sanitaire bu Tëngéej jàkkaarloo ak docteur Mbaye Thiam mu ñuy andil ay leeral aussi ci li nga xamante ne mooy jabet feebar bi nga xamante ne sonal na àdduna bi amul mag amul ndaw ñëpp la mën di laal léegi docteur suñu jógee foofu dañ la bëgg laaj parce que xam nañ ni jabet dafay laal ay organes léegi yan organe cible la jabet bi di laal. waaw jabet moom du bàyyi benn organe ci yaramu doomu aadama amul dara loo xam ne jabet mënu ko laal ndax lu tax suukar soos ñu naan dafa ëpp suukar soos ci deret la nekk te deret jooju nekk si yaram doomu aadama amul fu mu teerewu donc deret fépp fu deret di daw ci yaram rek suukar si bu ëppee ci deret bi donc foofu jabet bi mën na ko laal mais booy seet dafa am aussi ci cër yoo xam ne ñooy cër yi tax doomu aadama di dund ñu koy organe noble yooyu en général moom lay gën a faral di jàpp wala jàpp organe yooyu wala cër yooyu mooy gën a gaawal indi jafe-jafe ci jabet ndax der bi jabet mën na ko jàpp mais peut-être mën na bañ a metti topp nu mu war a mettee mais boo seetloo cër yi nga xam ne nit ki mënu ko ñàkk di dund cër yooyu la jabet bi gën a sonal cër yooyu nag mooy d'abord mooy xol bi d'abord jabet cër yi mu gën a mën a sonal gën ko mën a jàpp gën mën a indi jafe-jafe mooy mu jàpp xol bi indi ci complication wala mu jàpp réunion yi ñu koy wax ay rein loolu aussi muy dem bay indi ay insuffisance rénale donc loolu aussi nekk na bu jabet mën a jàpp wala muy jàpp bopp bi maanaam li nga xam ne mooy yore yóor bi système nerveux bi looloo tax des fois ngay gis ñi jabet mën nañu am ay AVC wala ñuy jabet mën nañu am ay problème yoo xam ne problème bopp la donc mu nekk li nga xam ne moom mooy yóor donc jabet mën na ko sonal beneen bi nga xam ne aussi mën nañ ko wax mooy jabet lii di ay bët mën na ko sonal trop parce que dina bëri ñoo xam ne tey boo doon xool ci askan bi am na ñu bëri ñoo xam ne gisatuñu ñàkk nañ seen gis-gis maanaam sëgg nañu ku xamul sëgg mooy ñi nga xam ne gumba nañu te jabet moo tax ñu gumba loolu aussi nekk na organe boo xam ne jabet dina ko faral di laal mais beneen bu ñu mën a tëjee aussi di ko gis mooy léeg-léeg aussi dafay jàpp sidit yi waaw ndax sidit yi wax naa léegi deret bi mooy li nga xam ne mooy war a arrosé cër yi fu cër nekk deret moo fay daw yóbbu la li nga soxla pour dundee mais jabet bu ñëwee moom sidit yooyu deret bi di daw daf koy fàtt donc bu ko fàttee li nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw fàtt bi deret bi du fa agsi deret bi bu fa agsee cër boobu dootul dund parce que lu ko waroon dundal deret bi moo koy indi donc bu deret bi ñëwatul ba foofu dootul mën a dund kon cër boobu dafay mujj ci dee loo ci comprendre mooy léegi-léegi nga dégg ñu la diw dañu ko amputé lan moo tax ñu ko amputé jabet bi dafa fàtt sidit bi cër bi dundatul ñu ngi mel ne nga jëmbat sa fleur boo ko arrosé tout dafay dee waaw donc loolu moo tax bu fekkente ni cër bi deret bi ko waroon deret bi fu mu waroon jaar pour egg ci cër bi dundal ko foofu fàtt na deret bi egseetu fa cër bi dootul dund te bu dundatul dañu mën a dund ci di ko dànk loolu mooy tax ngay dégg amputation yi am ci jabet. léegi docteur bëggoon nañ la laaj aussi parce que diabète de type 1 ak diabète de type 2 ñëpp xam nañ ne ay diabète la mais est-ce que dafa am différence boo xamante ne mën nañ ko détecter à travers ces deux types de diabète. waaw différence bi am na ndax comme ni ma la ko waxee différence bu njëkk bi d'abord mooy morphotype bi morphotype mooy li nga xam ne nit ki noonu la bindoo bindinu ñi am diabète de type 1 mooy ay nit yu tuuti la ñuy doon bindinu ñi am diabète de type 2 mooy ay nit yoo xam ne nit yu am yàq la ñuy doon nit yu am yaram la ñuy doon nit ñu am taxaw ñu am yàq mais ñee dañuy nekk nit yu tuuti nit yu si donc loolu moo gën a nekk bandarga boo xam ne da nga koy teg ci bët mais bu fekkente ni ci mbirum analyse la wala mbirum deret wala yooyu ñoom ñaar ñëpp ñoom presque ñoo niroo mais léeg-léeg aussi di nga gis ñi nga xam dañu am diabète de type 2 dinañ faral di am cholestérol mu ciy ànd loolu aussi di faral di gis mais ñee xëy na ni ko ñële di amee ba mu bëri ñii du demee noonu mais suukar bi aussi benn la ñoom ñoo koy bokk waaye daal luy def seen différence yi gis-gis mooy loolu beneen différence bu ñuy am peut-être xëy na du ñàkk dinañ ci dem buñ ci excès ci waxtaan bi moo ci traitement bi aussi ni ñuy fajee diabète de type 1 bokkul ak ni ñuy fajee diabète de type 2
xam naa mu jiyee peut-être prévoir na ko mais docteur bi bëggoon laa laaj aussi koo xamante ne dafa am diabète dafa am ay aliments yoo xamante ne waru koo utiliser est-ce que mën nga ñëw citer ay quelques aliments yi nga xamante ne baaxul ci ki nga xamante ne mooy diabétique bi. waaw gis nga nit bu xasee diabète lu mu tekki mooy suukar bi moo bari si yaram bi suukar boobu bari si yaram bi nag yow duñ ne la suukar moo la feebar après nga jëlaat suukar bi si loolu war nga lekk ba suur ndax saako bu deful dara du taxaw mais aussi booy lekk tamit da ngay lekk nit na sant comme sa suukar moo yéeg ku diabétique kon da ngay bàyyi suukar lépp loo xam dañ koy wax sucre rapide mooy suukar boo xam dañ ko defar di ko jaay ci marché yi wala yooyu sucre à l'état pur waroo ko lekk bu dee ñam yi aussi bépp ñam boo xam ne dafa am suukar bu bari waruloo ko lekk gis nga ñam yi dañ leen classé maanaam dañ leen séddale ay classe yooyu ñu séddale yi ñam yi luy mën a tax ñu def séddale boobu mooy index li ñuy wax index glycémique dafa am ay ñam yoo xam ne seen lépp suukar la ñooñu seen index glycémique 80 ba 100% la am ñoo xam ne seen index glycémique xaw na nekk ci diggante bi ak ñoo xam seen index glycémique dafa tuuti ñi seen index glycémique tuuti ñam yooyu la ñu taamu nit di ko lekk bu fekkee dafa am diabète te ñam yooyu en général mooy bépp ñam boo xam ne dafa nekk ay légumes yoo xam ne amul suukar bon légume bu amul suukar na mooy les légumes yi nga xam ne daanaka dañoo xaw a am couleur verte ay salade ay concombre ay diabétique bi lépp loo xam ne dafa am index glycémique moyen daf ko war a wàññi ñi am index glycémique moyen am na ay xeetu lekk yu ko am c'est pas la peine ñu ci gën a kii parce que day jël suñu temps mais suukar bi nga xam ni moom la ak li mu xeetool ak bépp ñam boo xam ni suukar si daf si bari lool boo xool dafa saf suukar lool ñam yooyu dañ koy tere ki nga xam ne dafa diabétique exemple bu ñu mën jox bu dee fruit la lu mel ni banane bu dee légume la lu mel ni patate wala lu mel ni pomme de terre yooyu aussi bu nekk yoo xam ne ko waaye bu dee ci pepp la pepp yi aussi lu mel ni ceeb par exemple dafa am suukar donc nit ki bu fekkee ne dafa war a lekk daf koy moytu bu baax daf koy wax mais loolu yëpp il faut que ñu xam ne nit ki daal bu amee diabète nit ñëpp bu ñuy lekk dañu war a am alimentation équilibrée mooy yaram dafa soxla diw yaram dafa soxla suukar yaram dafa soxla aussi lu ñuy wax protéine mooy xeetu yàpp ak ner yu demee noonu donc loolu yaram lu ne daf ko ci soxla donc ñun ñi nga xam dañoo wér sax dañu war a fexe lépp ci yooyu di nga ko lekk par jour surtout nag ñu war a gën a amee solo ci ñi nga xam dañoo diabète mais ñi am diabète dañu war a wàññi bu baax a baax suukar yi nga xam ne moom la ñuy lekk wala ñam yi nga xam ne dañoo am suukar loolu moo tax ngay dégg ñu naan la kii dafa diabétique dafay def régime boobu boo ko déggee rek mooy ñu wàññi di dindi suukar ci li nga xam ne moom mooy lekkam lu mel ni lem lu mel ni suukar yooyu yëpp daf koy dindi du ko lekk wàññi lépp loo xam ne suukar mi ngi ci mais bariwul trop mais mu gën a privilégié bu di lekk loo xam ni amul suukar loolu daal mooy li nga xam ne mooy régime bu diabétique bi war a jël bay explication yi leer na trop ci suñu thème bi nga xamante ne moo nekk diabète équilibré alimentation dafa baax parce que ñun dañoo war a lekk en qualité pas en quantité malheureusement nag ñun quantité la ñuy lekk nañu lekk qualité yaa ngi gën a xam léegi docteur ñu ñëwaat ci beneen question dama lay demander ba xam ndax médecin bi bu recevoir benn xale nga xamante ne il est diabétique lan moo war a nekk rôle am et en plus de cela aussi diabète xale nan lay comporté. waaw jërëjëf Abi médecin bi bu recevoir xale bu am diabète comme mag bu am diabète aussi rôle am rek mooy mu taxaw fas yéene jël kooku teg ko ci yoon ba nga xam ne diabète boobu dootu ko sonal parce que diabète aussi fekkente ni yoon bi nga tegu nga ci rek yaa ko diabètul parce que yéen a yem ndax mu ngi dund doo am problème doo def dara parce que lii nga xam ni mooy yokk sa feebar wala li koy déclenché loolu amatu fa nekkatu fa mais dafay gën a am solo ci xale yi comme ni nga ko waxee parce que mag lu mu bon am na tuuti kattan mais bu dee xale amul kattan donc xale bi bu ko jotee war na gën a góorgóorlu gën a waxtaan ak moom ndax bu dee xale bi xëy na ni mag mënee xàmme xam lu koy metti xam ne lii la war a def wala leer wala lu mel noonu donc conscience bi mag di am
xale du ko am moo tax médecin bu fekkente ni jot na xale lu mu war a def d'abord mooy en fonction âge xale bi nu mu mën toll xale bi compréhension bi fu mu toll mu waxee ak moom ci foofu sensibilisation boobu day am solo mais aussi buy sensibiliser tamit dafay ci boole entourage xale bi moo xam ndax yaayu xale bi la moom lay dundal wala papaam la wala wala ku mu mënti dundal ku mu mënti nekk daal dina waxtaan ak xale bi ci ni xale bi niveau mu toll mais waxtaan aussi ak ci nga xam ne moom mooy kilifa xale bi expliquer ko wan ko fan la xale bi war teg tànkam ñoom aussi lan lañ ci war a jouer parce que xale bu ñu ko bàyyee kese ak feebaram du ci génn mooy tax parents yi foog ñu impliquer leen ci bu baax waxtaan ak ñoom bu baax parce que loolu aussi dañ koy seetlu bu baax ndax diabète de type 1 bi ni ma ko waxee ci xale yi la gën a bëri donc xale yi nga xam ne dañoo juddu seen insuline bi nekk fa ñooñu ñoo gën a bëri donc xale bi daal sensibilisation war na gën a yokku sensibiliser parents yi war na gën a yokku rendez-vous yi aussi war na gën di jege yow te ñu bañ ci ko tëgal lekk bi aussi il faut que ñu góorgóorlu ci waxtaan ak moom bu baax a baax bu ñu mën a comprendre bu baax jéem ko defal comme ni nga xam ne noonu la amee solo ndax différence bi mooy bu fekkente ni kër la borom kër bi bu jabetee mooy joxe dépense am mën na joxe wax ñu toggal ko lii wala toggal ko lii bu dee xale bi nag moom amul dépense te léeg-léeg dana am jafe-jafe pour mën a commander wala pour mën a wax ni dëgg ko wala leneen peut-être adulte du ci yegg xel du ci yegg yu demee noonu fekkee ñi nga xam ne ñoom la am comme ay kilifa toppatoo ñu leen wala xaw ñu leen bàyyi xel lool rek dina indi jafe-jafe donc médecin bi bu ko consulter bu pare foofu ci yooyu lay gën a insister pour ñu après consultation médecin bi ci yooyu lay gën a sukkandiku parce que xale aussi bu leen fàttali couche vulnérable la moo tax dañ ko war a dimbali ci bépp côté boo xamante ne ci la nekk di yëngu mu ci alimentation mu ci comportement mu ci la parce que xale mu ngi doon ëllëg suba léegi bu ñu jógee foofu aussi bëgg nañ laa la docteur lan moo war a nekk complication ci ki nga xamante ne mag la. waaw complication diabète mooy comme ni ma waxee woon sànq diabète dafay daal di attaquer li ñuy wax organe noonu mooy lépp loo xam ne nit daf ko soxla pour dund diabète bu ñëwee loolu mën na fa indi ay trouble mën na fa indi ay jafe-jafe maa ngi doon wax sànq yóor bi ñu commencé ci kaw ñëw ci suuf boo ñëwee ci yóor bi léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la diw dafa def coma diabétique xam nga coma moom boo moytuwul mën nga faa jaar donc kon déréglé na yóor bi loolu jafe-jafe la boo ñëwee ci yóor bi boo jógee ci yóor bi nga wàcc tuuti ñëw ci xol bi léeg-léeg nga dégg ni nit kat da doon dox daanu yam na fa foofu aussi il faut que ñu dellu siwaat si expliquer parce que am na feebar bu ñuy wax naan cardiaque te ñu koy wax infarctus du myocarde bu dee nit koo xam ne normal na feebar boobu boo koy am di nga ko yëg bala mu lay daaneel ndax day métti booy dox di am yëg métti loolu yi demee noonu dana am solo loolu moo tax nit ki di ko yëg mais bu fekkee ne nit ku diabète la yàlla mën na ko natt ba nga xam ne lépp luy sidit wala lépp loo xam ne dafa war a yëg muy nee dootul diabète bi suukar bi day ray yëg-yëgu yaramam donc nit ki dootul am sensation dootul yëg nit ki aussi fekkee amatul yëg-yëg donc xol bi bu fekkente ni mi ngi feebar ki nga xam ni amul diabète moom bu xol bi feebaree dina am métti yëg xam ni man mi kat war naa dem seetu bi wala sama li wala sama mais bu dee ku diabète ki moom doo yëg métit boobu te comme du yëg métit du xam lan moo ko daal donc xol bi dafay nekk di yàqu bu xëy rek taxaw donc bu ci yëg dara ñu ni kooku am na infarctus wala am na arrêt cardiaque donc yëg dundam ñam fa loolu aussi foog ñu bàyyi ko xel moo tax ñi diabète ñëpp bu ñu ñëwee duñu xaar ñun buñ leen di seet dañuy saytu lépp loo xam ne mën na indi complication c'est saytu xol bi saytu yu demee noonu pour que dara bañ ñu ci bett lu demee ni ko loolu ñu wax léegi ki diabète aussi mën na am jafe-jafe li nga xam ne moom mooy neer yi mu suukar si rey ko wala dootul yëg dañuy tere diabétique muy dox te du sol daal pourquoi parce que buy dox te du sol daal mën na gaañu te bu gaañoo du sax yëg ne gaañu da ngay gis diabétique yi des fois dañ lay tere bu dee période sedd la ñu leen di tere ñu jaaru parce que bu ñuy jaaru wala dara mën nañ lakk te duñ ko yëg parce que seen tànk yi day dem ba dootul am sensation muy seen tànk yi muy seen donc loolu aussi il faut que ñu xam ko parce que diabète aussi ci yu muy attaqué neer ci la bokk te neer yi muy attaqué da koy yàq donc bu attaqué neer yàq ko mën na indi paralysie bon bu dee coma bi waxoon nañ ko dootul ci dellu xol bi wax nañ ne mën na indi arrêt cardiaque ñu koy infarctus du myocarde boo ñëwee wàcc tamit ñëw ci rein yi mën na indi li nga xam ne moom mooy rein yooyu nu muy fonctionner dootul fonctionner normal
parce que suukar si daf ko commencé di yàq te loolu fu muy mujj bi muy am mooy que mu am insuffisance rénale te insuffisance rénale boobu bu continuer mën na dem ba ci dialyse te ku ne xam na ne dialyse moom dafa nekk feebar boo xam ne bu jafe la bu métti la kon nu nit mën a def ba wala muy egg ci foofu rek ñu teel ko def ñu bañ a am problème yooyu boo jógee foofu aussi lu wax naa ko diabète léeg-léeg mën na tax nit ñàkk gis-gisam maanaam nit ki sëgg wala mu dund ndax loolu di suukar si day fàtt neer yi nga xam ne mooy mën a tax nit ki gis loolu aussi da koy yàq te bu ko yàqee nit ki dootul gis voilà complication yi nga xam ne vraiment suukar bu yéeg ñu koy wax diabète mën na ko def. voilà loolu moo nekk complication yi docteur Mbaye andi na ci ay leeral bu baax loolu comment sax amoon na ci question mais comme expliqué nga ko ba mu leer jaratul ñuy jàll ci boobu noonu ñu xool beneen question léegi docteur bi laa bëggoon laaj aussi lan moo tax ki nga xamante ne moo am diabète bi dafa war a éviter di def hypoglycémie. waaw ki am diabète dafa war di moytu hypoglycémie nag mooy suukar su wàcc ba mu ëpp xam nga wax nañ ne ni la diabète mooy suukar bu yéeg ba ëpp léegi ñun buñ lay traité di la faj dañuy jéem a wàccee suukar bi ba mu nekk ci lu normal am na fourchette boo xam ne waru ko passé waru wàcc bu wàccee ba gën a tuuti loolu rek mën na nekk hypoglycémie lu tax ñuy tere hypoglycémie parce que hypoglycémie moom dafay rey bu gaaw ndax suukar bu yéeg moo tax ne foofu suukar bu wàcc buñ ñu mënee jox explication ci hypoglycémie mooy nga yor sa oto bu rafet di ko dawal boo ko dawalee defoo si carburant bu doy di daw ba carburant bi jeex mu def panne sèche am na ay xeetu oto yoo xam ni loolu bu la dalee foofu ngay jaayaat ñàkk oto nag ngay dawal ba mu taxaw kaj mu nga defaat si carburant mu commencé waat mais bu dee dafa daw ba taxaw sèche mu taxawee dootul jógaat maanaam nit ki bu xasee faatu donc dootul dundaat loolu moo tax hypoglycémie boobu mën na indi nit ki faatu loolu moo tax diabétique bi daf ko war a moytu bu baax a baax mais hypoglycémie boobu aussi am na ay mandarga yuy wane ni kii dafa am hypoglycémie donc loolu bu ngeen ko sentiree même bu ngeen ko sentirul sax nit ki boo xasee xam ni am na diabète foo gisee mu am jafe-jafe wala mu daan wala mu feebar rek jëlu suukar jox ko parce que suukar boobu nga koy jox bu dee dafa yéegoon dana yéegee war suukar bi mais suukar boobu gën a yéeg moo gën a ñàkk problème que fekkonte ni suukar bi dafa wàcc bu ëpp parce que suukar bu fekkee dafa wàcc bu ëpp bu commencé am ay trouble wala ay jafe-jafe rek boo ko joxee suukar wala nga jox ko boisson mu naan ko suukar si day yéegaat tout de suite suukar si bu yéegaat da ngay gis c'est spectaculaire dafay daal di jóg léegi wér léegi mel na ko dara mosul jot mu dem yoonam donc fu ngeen gis diabétique bu am jafe-jafe rek jox leen ko suukar wala loo xam dafa sax suukar pour mën a xeex hypoglycémie boobu parce que hypoglycémie boo ko xeexul bu yàggee tuuti rek lu mu yóbbu ci nit ki mooy mu faatu te loolu aussi kenn du ci mën a dellu si ndax nit ki dem na ba pare mais bu fekkente ni jox nga ko suukar wala lu am suukar mu naan ko même fekkoon suukar bi dafay yéeg it dafay delluwaat rek ñu wàccee suukar bi donc hypoglycémie mooy loolu mais am na ay mandarga bi mooy léeg-léeg nit ki day toog mu yàgg bu ngeen nekkee nit ku am diabète toog mu yàgg muy déliré maanaam di wax ay wax yoo xam tegul fenn bu toog naan maam dafa naax wala sama yaay dafa naax wala sama papa dafa naax wala sama papa boobu du baaxul non nit bu nekkee normal toog mu yàgg rek commencé di def wala di wax yoo xam ni kenn xamul lu mu doon il faut que ñu def attention xam ni kii mën na am ne hypoglycémie moo koy yott nit ki aussi mën na dem ba mu yàgg am xiif bu tar boobu des fois tubaab di ko wax fringale loolu aussi mandarga la ci li nga xam ne moom mooy hypoglycémie maanaam daal képp ku diabète fu mu amee jafe-jafe rek fexe leen mu naan wala mu lekk suukar en attendant ngeen koy yóbbu ndax bu dee hypoglycémie daan ko faj bu dee hyper bi aussi lu mu ciy yàq lu bëri. hypo ak hyper yëpp dañ koy gis ci li nga xamante ne mooy diabétique bi mais hypo bi dañuy gën a mën a éviter pour li nga xamante ne moo am diabète bu nekk fii toujours ci district sanitaire bu Ngéej am docteur Mbaye Thiam mu ñuy expliquer ci suñu thème bi nga xamante ne mooy lan mooy diabète lan mooy cause diabète nan lañ mën a def pour éviter diabète fii ci suñu émission bi di la santé forever léegi docteur ñu bëggoon laa laaj lan moo andi des fois ngay gis yenn maladie nga xamante ne des fois dañuy dem ba ñu amputé leen ci seen membre. waaw loolu bari na loolu lañ koy gis ci diabète bi donc bu mu yàgg ñu dagg sa tànk loolu lu koy indi aussi mooy ne gis nga cër boo gis ci doomu aadama dafay soxla dund boobu deret ji mooy yegg si fu mu mënti nekk jox ko deret boobu aussi dafa am ay tuyaux yu mu war jaar mooy sidit yi mais bu fekkee da nga am diabète sidit yooyu deret bi di jaar
sidit yooyu la diabète bi di yàq donc dañ koy fattal bu fekkee ne da nga war a arroser raccord bi nga xam moom ngay arroser ñu fas ko ndox bi du dem donc li nga waroon arroser dootul arroser wu te boo arroser wu dafay dee loolu c'est le même principe nit ki boo amee diabète bi yàq wala fatt li nga xam ne mooy sidit yi nga xam ne ci la deret bi war a jaar pour dem ci tànk bi wala dem ci beneen cër léegi loolu fatt na mënatul dem bu dematul loo ciy gis mooy tànk bi day dem ba dootul dund tànk bu dundutul buñ ko teelul gis teel ko dindi ba fekk ni tànk bi dee na rek tànk bu xasee dee leneen lu ci amul lu amputé maanaam dagg rek moo ciy taw loolu moo tax ngay gis souvent ñaan diabète bi dagg seen loolu mooy tax xamante ne dañ leen di amputé seen jambe dañ leen ci yàlla musal donc ñu teel a jug bu ñu amee diabète wala bu ñu gisee signe personne boo xamante ne dafay souffrir de diabète ñu teel koo yóbbu hôpital balaa ñuy yegg ci état boobu noonu parce que état boobu je pense que mooy phase dernière. léegi docteur li mu bëggoon mooy dañu ñëwaat ci alimentation parce que man alimentation bi dafa maa itteel trop parce que da ngay gis ñoo xamante ne aussi dañuy am diabète mais duñu xam ni ñuy lekkee comme ni ñu ko waxee tout à l'heure léegi ma bëggoon laa laaj ba xam ndax alimentation ki nga xamante ne diabète type 1 lay souffrir est-ce que c'est la même chose que alimentation bi nga xamante ne diabète type 2. waaw ñaar ñi am diabète ñoo bokk alimentation donc ñoom seen traitement mooy wute mais alimentation bi régime bi même régime bi. ndax régime mooy lan la ñuy doyee lekk li ñu koy doyee mooy lépp lu mun lekk bu duggee si biir yaramu doomu aadama dafay transformer mu nekk énergie waaw kon naa ne soow énergie suukar lay mujjee boo lekkee ndawal suukar lay mujjee boo lekkee suukar lay mujjee boo lekkee ceeb suukar lay mujjee donc lu mu nit mën a lekk rek finalité mooy mu nekk énergie te énergie boobu mooy suukar mais nag comme ni ma ko waxee mooy sànq mooy que ni lépp lu mu ci mënti doon li muy nekkee suukar gannaaw boo ko lekkee ci loolu la affaire yi dépendre bu dee suukar amul dara lu ci mooy lépp suukar lay doon 100% donc index glycémique bi dafa élevé loolu moo tax boo jëlee banane index glycémique dafa élevé donc loolu moo tax ñetti pàcc yooyu laa la expliqué léegi ne nit ki nga xam ne dafa am diabète dañ lay wax ne toujours nit ku diabète dañ lay wax régime bi dafa am lu ñuy wax naan moom mooy situation verte mooy lu la neex mën nga lekk. lu mel ni par exemple haricot vert loolu index glycémique dafa ndaw donc boo amee haricot vert mën nga si lekk loo bëgg fekkee da nga diabète am yeneen xeetu ñam yoo xam ni dañ nekk ci diggante bi seen index glycémique dafa xaw a diggu dóomu ñooñu seen index glycémique xaw a diggu dóomu aussi boo siy lekk da nga siy lekk bu diggu dóomu yi nga xam ni seen loolu mën nañ ci cité lu mel ni ceeb mën nañ ci cité yu mel ni ci pepp ak yu demee noonu yi nga xam ne aussi seen index glycémique dafa élevé lu mel ni suukar lu mel ni gâteau lu mel ni miel lu mel ni glace yooyu moom vraiment boo ko lekkee lépp suukar lay doon donc ki nga xam dafa diabétique yooyu da ko war a bàyyi war ko lekk donc loolu la mooy nekk li nga xam ne alimentation bi moom dañ ci war a góorgóorlu bu am mooy régime bi loolu aussi ñu ci invité suñu mbokk yi ndax diabète faj bi ñu commencé ci nga respecter sa régime parce que boo respecté wu sa régime amul garab buñ la mën a jox pour faj boo respecté wu sa régime mënul am piqûre buñ lay piqûre pour mu faj la donc diabète daal ñu ngi commencé d'abord ci le régime donc il faut que nit ñi respecté seen ñi nga xam dañoo diabète ñu respecté seen régime li ñu leen sant pour lekk ñu lekk ko fu ñu leen ñamloo aussi ci lekk bi ñu ñam ko léegi-léeg da ngay gis saaree ni wala soowee ni boo waxee ñu naan lekk dee lekkul dee baal ma dee mais ñu ko defoon ñëpp après dañuy dee il faut que malheureusement bu ñuy dee ñu sonn sonal seen bopp ko pare dooree dem mais nag buñ tegoo ci yoon mën nga gis léegi-léegi da ngay gis nit koo xam ne am na 30 diabète pendant 30 ans naan yoo xam ne ku la wax ni la man dund naa ak sama diabète depuis 40 ans maa ngi ak sama diabète donc loolu pour wan la rek ni la diabète ak feebar wala ak tëdd wala léegi du benn nit ki daal yoon bi la kër docteur teg boo si tegoo rek li nga egg fi nga jëm. D'accord régime alimentaire dafa de loo xamante ne dafa am importance comme ni nga ko waxee toujours mais aussi dama bëggoon ñëwaat ci régime alimentaire boobu noonu ndax am na ay fruits yi nga xamante ne wala ay aliments yi nga xamante ne c'est formellement interdit pour ñi nga xamante ne mooy diabétique. waaw am na ay aliments yoo xam ne zone rouge lañ nekk ku diabète boo ko lekk lu mel ni ki wax na lu mel ni suukar ku diabète waroo lekk suukar donc bu bëggee suukar da ngay dem wuti yeneen édulcorants yi mooy suukar li ñuy wax suukaru diabète parce que loolu du suukar dañuy nax sa làmmiñ rek mu xaw a mel ni sax suukar mais loolu du suukar dëgg ay produits la ñuy transformé mu xaw a am tuuti bu donc suukar ku am diabète waru ko laal
lu mel ni lem ko am diabète waru ko laal bon gâteau yi comme diabète neex na loolu mais il faut éviter ñi am diabète waru ñu ko laal ay glace yooyu yëpp ki nga xam ne dafa am diabète waru ko lekk donc lépp loo xam daal boo xoolee finalité bi suukar la bu dee ci fruit aussi lu mel ni banane dafa suukar kese la donc bépp fruit boo xam ne dafa sax suukar nit ki war ko lekk boo demee tamit aussi ci légumes yi même chose am na ay légumes yoo xam ne suukar kese la ki nga xam ne dafa diabète aussi war ko lekk. ki nga xam ne dafa diabète dafa war a éviter di lekk suukar gars yi diabète am na diabète boo xamante ne c'est héréditaire ci parents yi lay jóge mais am na beneen diabète boo xamante ne aussi ñun ñoo koy créer suñu bopp à travers notre alimentation kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax léegi docteur ñu xaw a wàcc tuuti daal di ñëw ci côté traitement bi ñu laaj la ba xam ndax est-ce que am na benn traitement boo xamante ne c'est pour le diabétique. waaw ci traitement bi comme ni ma ko waxee foofu la diabète yi di séparé wu ndax boo ñëwee ci traitement bi wax naa la ni la cëslaay li mooy li nga xam ne mooy régime bi lekk bi alimentation bi loolu mooy numéro 1 fekkente ne da nga bëgg faj sa diabète donc diabétique mosoo gis diabétique ko am diabète ñu lay faj te waxuñu la régime donc pas bi ngay jëkk teg sàq bi ngay jëkk sàq mooy d'abord nga régime mais bu régime bi weesoo am na ñoo xam déjà régime bi kese day doy loolu moo tax teel gis diabète am solo buñ la ko teelee gis fekk ne mettiwul wala sorewul des fois boo régimé rek dellu ginnaaw da ngay daal di am lu bëri da ngay dellu soit normal comme nit ñi donc benn bu ci jiitu ci traitement bi te ñoom ñaar ñëpp ñu yemale ko bokk ko mooy régime bi mais boo ñëwee ci yeneen garab yi diabète de type 2 day naan doom ku am diabète de type 2 am na ay doom yoo xam ne moom la ñuy fajee diabète moom lañ leen di jox ñu am diabète de type 2 loolu ñu tax ñu leen di jox doom waxoon naa ko sax mooy tàmbali ñooñu dinañ am insuline mooy engrais bi nga xam ne moo war a lakk suukar si loolu ko war a lakk loolu am nañ ko mais dafa amul qualité bi moo baaxul te comme qualité bi baaxul dañ lay jox garab boo xam ne daf koy delloo qualité bi comme ça mu mën a continuer def liggéeyam mais ki nga xam dafa am diabète de type 1 kooku moom amul du tout insuline bi yaramam mënu ko defar te comme yaramam mënu ko defar dañuy daal di wuti insuline ca biti ñëw piqûre ko mooy ñooñu nga gis ñoo xam ne dañ naan la piqûre ndekki piqûre añ piqûre reer seen adduna yëpp piqûre guddi piqûre bëccëg donc heure bu ñu lekkee dañuy piqûre donc diabète insuline dépendant mooy diabète de type 1 après régime bi da ngay piqûre bu dee diabète de type 2 mooy diabète non insuline dépendant moom gannaaw régime bi soxla woo piqûre des fois ay doom rek lañ lay jox foofu lay yem. léegi docteur ñu bëggoon laa laaj aussi ci traitement bi ba tey ba xam ndax hémoglobine glycée dafay permettre pour que ñu def diagnostic ci enfant wala femme enceinte. waaw hémoglobine glycée dafa nekk loo xam ne ñun daf ñu may chance bu baax parce que avant mu doon am diabétique yi dañ ñu daan nax bi mooy da ngay jox seet nit jox ko rendez-vous ñetti weer wala juróom-benn weer boo ko joxee rendez-vous juróom-benn weer mu dem lekk lu ko neex naan lu ko neex ba mu des ñetti fan mu geetaru geet boppam dootul lekk dootul naan boo ñëwee boo jëlee glycémie mu normal alors que xamuñu ne loolu aussi moo nga bañoon régime benn donc loolu léegi-léegi da nga daan gis médecin boo xam ne ñëw nga def glycémie mu normal mais nga gis ni nit ki stabilisé wul diabète donc loolu jafe-jafe loolu léegi nag bu ñu gisee loolu ne suñu mbokk yi gëstu ba gis ni am na xeetu analyse boo xam ne boo ko defee dina mën a tax ñu xam est-ce que diabète bi kii régime bu mu doon def mi ngi koy def normalement wala kii régime bu mu doon def defu ko normalement donc hémoglobine glycée bi loolu la jël waaw hémoglobine glycée bi juróom-benn weer ci ginnaaw mën na la wax kii ndax mu doon régime normal wala déet xam nga loolu boo ko amee da ngay daal di am lu bëri parce que hémoglobine glycée lu mu tekki mooy que ni loolu ngay wax moom la ñuy wax hémoglobine te mu nekk ci biir deret te muy tax ñu naan am nga deret wala ñàkk nga deret hémoglobine boobu fekkee da nga am diabète bi da koy attaqué day chargé léegi charge suivant chargement boobu muy chargé loolu muy buum loolu muy jël comme suukar boobu muy jël en fonction du temps da nga ko mën a natt pour xam te comme hémoglobine boobu dundam durée de vie am 180 jours la muy 3 mois donc hémoglobine boobu il faut que ñu natt ko ci hémoglobine boobu la ñuy dem ci biiram dëgg jël fa
li nga xam ne mooy suukar bi nattee ko foofu ndax loolu moo ñuy pay ñu am benn recul boo xam ne daanaka dina dellu juróom-benn weer ci ginnaaw loolu moo tax ñu utiliser hémoglobine glyquée pour di xam ni ndax wax dëgg yàlla malade bi li nga ko sant mi ngi koy def wala li nga ko sant defu ko. malade bi li ñu ko sant mi ngi koy def wala defu ko balaa kenn di ci loolu malade bi moo ciy njëkk a loolu parce que buñ la joxee ay conseils dañ ko war a suivre parce que yow yaay ki ciy gagné léegi docteur mu bëggoon laa laaj aussi nga xam ndax nan la ñuy defee kii bi diagnostic boobu noonu à travers le sang wala lan ak boppoo du diabète. waaw analyse du diabète analyse bi tax ñuy wax ni diabète nga am wóor na mooy glycémie te loolu ci deret la ñuy jël xam nga dañ wax ne nag diabète mooy suukar bi nekk ci biir deret ji dafa ëpp kon da ngay jël deret ji natt suukar si donc pour nga xam nit ki dafa diabète wala diabètul da ngay jël deretam natt suukar bi nga xam ne moo nekk ci biir deret ji léegi boo nattee suukar bi ñetti mbir mën na am soit mën na nekk dafa normal amul diabète amul dara soit mën na nekk zone orange maanaam mi ngi commencé di passé mais du bëggul diabète soit carrément mi ngi ci biir diabète donc loolu mooy test bi nga xam ne moom moo tax ñu xam ndax am nga diabète wala amuloo diabète léegi nag médecine avancée na bu baax am na ci yoo xam ne aussi dañ lay jëlal deret yóbbu la laboratoire ñu jaarale ko ci ay machine mais léegi-léegi am na ay appareils yu ndaw yu tuuti yoo xam ne dafay joxe mu ñu koy glucomètre day natt suukar si tout de suite de façon instantanée boo piqué woo dans les 15 secondes mu jox le résultat. dans 15 secondes mu jox le résultat dafa mel ni suñu dernière question mooy préparé ñëw ni léegi docteur ñu bëggoon laa laaj ba xam est-ce que nit ki mën na am diabète durant toute sa vie. waaw nit boo xasee am diabète diabète dañ koy wax maladie chronique mooy feebar boo xam du wér xam nga du wér waxin la day laaj léegi xam nga nit bu feebaree ñëw nga nekk doo wér kooku mu dina daf la fay bàyyi dem leneen loolu aussi dañ koy seetlu des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw ko docteur peut-être ñu tase ak docteur bu leen wax mais du ñu comprendre wax bi lan la tekki parce que ñun boo ñëwee ñun la doo wér mooy que ni fekkee dañ la wax régime mënoo ñun ni la diabète nga tey 2011 2025 diabète bi jeex na set na si yow diabète too amul ba léegi nii amu ko mënoo ñëw ñun la diabète nga tey suba ñun la diabète bi jeex na léeg-léeg nga dégg ku ko wax ni waaw damay faj diabète dama koy dindi ba mu seetlu donc ñun boo déggee ñun la du wér mooy que ni da ngay dund ak moom boo ko xasee am da ngay dee ak moom ça veut dire que lépp luñ la jox comme tegtal nga war ko utiliser boo ko bàyyee rek da nga koy gis bu ñu la régime da nga koy gis bu dee da nga war naan doom naamoo ko da nga koy gis bu dee da nga war piqûre ko da nga koy gis mais yàlla fu mu la moomee loolu moo tax ñu koy wax maladie chronique am na yeneen xeetu maladie yu ko bokkal lu mel ni hypertension artérielle boo xasee commencé tension amul tension nga démb tension wu taw tey donc bu fekkee ne teg nañ ko ci yoon rek xool nuñ ko war a xoolee ba wax la ne la diabète la jeex na diabète boobu moom yàgg moom yéenay ànd ba amee pour le moment fii science toll waaye ñàkkul ne xëy na fii ak suñu ay doom di ñëw wala suñuy sët dinañ mën a gis loo xam ne dina ko seppi teg ko ne la waaye loolu gisaguñ ko fi mu toll nii kon nit ku diabète na xam ni dafay ànd ak feebar boobu mais du wér ça veut dire que doo da ngay continuer traitement bi mais tekkiwul ni tout le temps da ngay am lu la metti wala tout le temps da ngay feebar wala tout le temps da ngay tëdd mais boo defee tegtal yi ñu la wax ni mën nga ci génn mën na sax nga dem ba yow fàtte ni diabète la léegi-léegi ñun ñoo tase ak suñu ay maladies yoo xam ne am nañ diabète depuis 40 ans te ba léegi ñu ngi dund amuñu benn jafe-jafe loolu aussi il faut que ñu wax ko askan bi ñu bàyyi ko xel malheureusement léegi-léegi da ngay dégg yenn ci suñu mbokk yi nga dégg léegi-léegi ñu ni waaw diw naan day faj diabète diw naan day dindi diabète nit ñi di daw di dugg di génn nga dem ñu la arrêté lii arrêté lee nga arrêté ko nekk ci yu kenn xamul après da ngay mujj rek xëy amul la naqari. danañ ci yàlla musal docteur kon ñu bàyyi la nga def sa dernier mot. ci partenariat bi nga xam ne moom la ñuy am gërëm leen ci émission bi ngay déroulé aussi muy La Santé Forever mu nekk émission boo xam ne émission bu neex la émission bu am solo la ndax nit ki képp ku koy dimbali ci wér gu yaram rek yow yaay mbokkam Olof Njaay day wax ni soxla bu nekkee ñaar la rek dafa fekk nga wér loo munti am boo amee milliard boo amee étage boo amee jabar yu rafet boo amee oto yu rafet lu mu munti doon bu dee da nga tëdd benn place yooyu mënoo ci utiliser dara waaw léegi-léegi gis milliardaire boo xam ne moom léegi sama franc donc capital bu gën a am solo ci àdduna mooy wér nit ki boo xasee wér yàlla defal na ko loo xam ne jeexul kon képp kuy dimbali nit ñi pour ñu am wér boobu
vraiment nit amul sa fay yàlla mu am sa fay kon ñu gërëm la sant la ak ñi nga àndal si techniciens yi di leen ñaanal yàlla ñi nga xam ne moom ngeen yéene askan bi yàlla yàlla nangu ko te jaar ci loolu fay leen fay bi gën a wóor muy gën di ko. Amin yaa rabbi foofu lañ jóge woon sax pour wutal suñu émission tour mooy santé forever li English bi moo ko wax balaa ngay def dara dangay am sa wér gu yaram comme ni ñu ko expliqué sànq docteur Mbaye Thiam nous sommes au terme de notre émission.